Senegal, compliqué na tay fani lol ay ñu ñaan makki ñu ñaan songo yeeram leen population yi yeeram leen population yi yeeram leen jeunesse bu ndaw bi yeeram leen sen avenir rew xelal leen bu baax ne dajala xalé ci mbedd mi di leen manifester lo di leen xexlo du moy defara sen avenir sen avenir moy na ngeen leen dimbalé gis na ben opposant Nigeria opposant la contre gouvernement bi ba yalla may nako ala mais bo demé ni muy campagne pour mom ala lam guiné di tabaxal population bi ay chrétien ay école ay dara alcorane ak chrétien la ay dara alcorane dara école France école anglais yépp mu ngi koy tabaxal ba paré di len défal ay forage ci sen tol yi lu nek mu ngi len koy défal population bi xam na deug la gissel ngirign mo ëpp c'est population bi xolala intellectuel la intellectuel sen bopp dafa leen dem intellectuel moy ko xamne waxtu nek bopum bañu metti intellectuel moy ko xamne waxtu nek nopam yak intellectuel moko xamne du nelaw intellectuel mo xamne jour mi am mi ngi séré da fay séré ndax togay bu yag bi ak mbir mi def ko am man xamna len moy intellectuel vraiment xamna ko ce n'est pas hein du jafé non donc bon ni ngi ñaan Macky yi ngi ñaan Sonko nañ xalaté benam xalat pour seen rew bu gën xalat di tok na ak représentant Nations Unies ci Soudan manako dañ lay ñaan yow ya fi représenter Nations Unies xamna ya ngi liggéey ci benn boîte bo xamné téréel nañ seen loi né ni la loi yu mënoko genn parce que dañ fay liggéey waye dama lay fatali ay yef dama lay fatali Sénégal nga té terang di xew Soudan Sénégal la ko yalla commencé donc bobu lo Sénégal commencé bu mi ak ko ci loxo ñaaral ba julit nga sey mbokk julit ngay jëfënté lolou té mbuko faté ñettel ba embargo yi ngeen di def ne da ngeen di yar population yi da ngeen leen di lor parce que embargo yi du ñoom chef yi ñoo ci lor population bi mo ci lor population bu ci lor bu yagge dina yëngatu dina manifester dina mer parce que li tay ñepp seen embargo yoy moko def bon nak embargo bi ngeen di jël nak da ngeen ko yaré nit ñi da ngeen di indi yaq bu ngeen démé na ngeen ko sétat nak embargo bi mën na indi solution wala mu ko indi bu ngeen démé sétat dem lool amna ñu waxtan mu ne mak serigne bi comprendre na la serigne bi comprendre na jotna ay nouvelle bu yagut ni la doon demé vraiment liggéey na pour dëgeural jamm yoyu Sénégal yobbu Soudan liggéey na pour dëgeural ko taxaw na ci taxaway bo xamné wa Soudan yi am nañ satisfaction ci taxawayam loolu nit da fay dégg nit da fay xam nit da fay nangu waye rek man li la fi li la doon ci sama mam ni re sama mam yi daan defale mais jamono da fay rombu passé le doto xamati loy def te doto demati fenn te lool mo dal Sénégal modal Sénégal Sénégal am nañ gis ci politique gam nañ plus gis ci religion gis yo xamné vraiment jamono bi moko passé jamono bi bëggatuko benen jamono la bëgg nit bu bess la bëgg jeune bu bess la bëgg jeune bu xam mëna jëflanté ak jamono jeune bobu lañuy chercher ci suñu religion yi mom lañuy chercher ci suñu politique yi mais du rek yow fixé ci benn nit rek né nit bi la ce n'est pas vrai lolu du défar avenir du défar peuple du taxawal état ni koy genté ak ni koy bëggé donc bon ñu ngi ñaan bu baaxa baax génération bu naw bi xam leen seen bopp bu baax ak ut nekk ngir yi pour seen peuple yi bu len ut di seen peuple yi defal pare ngeen diko yak diko lak ci mbedd bi baaxul monsieur le président de la république ya responsable bu mag ci Sénégal yow la nit ñet di déglu ñu lay ñaan nga bayyi wat sa xel ci sa peuple nga bayyi sa xel ci nouvelle génération bi di mag ci ñu lay bayyi ñu lay ñaan nga am ne yëngal bo xamne da fay lor population bi lool taxut ñu tegg ci président de la république dañ la ci tek pour nga ar Sénégal ci jamm Sonko santu ñu la pour nga parce que rek amna xorom ci xalé yi luma leen santu ñu def ko vraiment nga diko exploitation bo xamne loru mu ci baye ko loolu tam baye ci sa xel parce que dafa yaq du defar ngi leen di ñaan yeen ñaar parce que fi nek yeen nek Sénégal di waxu way pouvoir ak opposition yep ñoy yem ci peuple bi parce que ñom ñep le peuple bi di deglu donc man gannaaw peuple ba ngeen di deglu na ngeen fexé and ak peuple bi fo xamne bu fa aggé dana fa gis njëriñam
yoyna wax ne ñu ne ma wala degi dañu bëgg la wax ci digënté Sénégal nangam ak nangam mané non Sénégal bëggu ñu Sénégal ñun bëggu ñu nangu ñu ha waye nak ñeñ nga xamné nangul nañu bëgg nañu mu demé nañ wax ak ñom mais Sénégal ñoon Sénégal lu ngeen di wax Sénégal bo le wulen ci lu ngeen def Sénégal bo lu yag la colonisateur yi moko fi ñoko fi indi ñoko fi indi waye ñi ngi fatelliku Sénégal yeb Sénégalu dem Sénégalu tay nouvelle génération bi ne ñun ak yeen ay Sénégal lañ li Sénégal bëgg lool lañ bëgg li Sénégal bëgg ag pour nek ni tutanga nek ni bu kawé lool lañ bëgg li Sénégal bëgg pour mbax lool lañ bëgg te ci lool lañuy xex guddii ak beccëk bu ñu Sénégal nangul lañu defal len ko ko buñ ko buñu nangul faalé wu ya ñu defal ko ñinga xamné faalé nañu bëgg na ñu ñuy déglu té bu yaxté aduna bi fess dem le aduna bi ñepp ñuy déglu ñepp duñu xaar Sénégal buñu déglu wu nak mom voilà mais li def ci mbedd mi baaxu li ñu def ci mbedd mi baaxu dama tassé ak président bu Soudan bi mu dima waxtaan mu ne ma dama lay ñaan parce que